wolof dafa ne réeroo amul ñàkk waxtaan moo am loolu dëgg gënu koo wér. Très souvent mbokk yi da ngay gis koo xamante ne bii ak lu leen yàlla mën a boole ci àdduna bu ngeen waxtaanee rek day jékki-jékki mel ni dañ leen a dóor marto. collègue bi nga am ngeen di rombante ci escalier yi bu rombee nga du mooyu bu rombee mu du mooyu benn séminaire benn réunion mooy am ngeen waxtaan rek ndekete yoo ay mbokk ngeen ndekete yoo yéen a bokk lépp ndekete yoo ay jikko sax yéen a ko bokk. dëkkandoo bi ngay tasanteel ci ascenseur bi wala ci jardin wala ci cour bi neexoo ko neexu la su rombee nga romb nga ne kii amul yitte wala nangam benn bis mooy am événement am ngeen waxtaan ndekete yéen a bokk lu ngeen di dund ndekete yéen a bokk ay configuration famille ndekete sax seen doom yi ñoo bokk benn école bu ñuy jàngee. mbokk mi nga xam ne gëj nga ko gis doomu baay cousin doomu bàjjan wala bu ngeen gisantee day romb nga romb bu ngeen tasee ci événement familial su toogee ne nga toog ne ku nekk di joxe distance sa diggante ak sa morom. bis dina ñëw naqar wala bànneex amaat ngeen dajawaat yàlla dogal ngeen bokkandoo fu ngeen toog bu ngeen waxtaanee ba maslaxa rek ndeke yéen kat ku nekk distance bi amoon ci moromam ñàkk waxtaan dong moo ko indi woon ngeen daal di commencé di déggante. dëgg la kenn mënut a déggante ñëpp kenn mënut a xaritoog ñëpp waaye rafetoo ak ñëpp de mënees na ko. problème bu amee ci diggante waxtaan dong mooy solution ba xeexoo du solution bi bañoo ko du solution bi noppeendoo ko du solution bi. dañuy faral di wax naan lu wax yàq rek noppi mën na koo defar man dama dàq loolu yenn saa yi lu noppi yàq wax mën na ko defar waaye na wax ji sell na wax ji rafet na wax ji sincère dëggu. loolu it beneen thème la dëggu ndax dëggu moo lal wax ju rafet moo lal wax ju baax ndax dëgg rek ay mujj. nit booy doxalee nen yi te noonu du dëgg ci yow lu conjoncturel la bu ngeen doxee benn ñaar ñett dëgg da leen di rattrapé waaye bu dee dëgg ci yow macha allah suñ borom faaw mu def ci barke. kon mbokk yi nañuy waxtaan nañuy saafonte nañuy laajte tey baalonte ak koo gis mu mel ni dalaa jàppal dara amal woyofu laaj ko lu mu la jàppal. ndax Sëñ Saaliw daan na ko wax ñu ko daan laaj naan ko diis ak woyof mu ne bu bërëb lakkoon bu ñuy dem di génnee bagage oyof yi la ñuy njëkk a génne yu diisee rek moo fay des ndax kenn du ko attan. kon oyof dafa am solo. diisoo laayante biir day lu am solo kon bu fekkee ne ci diggante ak ku mën di doon rek sa patron koo xam ne yaay patron sa dëkkandoo sa mag sa rakk sa borom kër sa soxna sa yaay sa papa yooyu yëpp c'est des relations intermédiaires yoo xamante ni bii mutualité da ciy am solo. mutualité boobu nag faaw waxtaan mooy nekk rek moteur bi nga xam ne moo koy doxal. kon nañuy yokk saafante bi ak waxtaan bi te waxtaan ci dëgg waxtaan ci sutura tamit te lépp loo wax ak sa moromu gor ngeen séq ko de buy génnee ci moom waaye bu mu génnee ci yow loolu am solo lu ñu war a bàyyi xel. kon li wolof di wax ne réeroo amul ñàkk waxtaan a am loolu am la ndax réeroo day mel ni gan gu xamati waxtaan ak diisoo mel ni kilifa gu dëggu fépp fu réeroo xëyee waxtaan dafa fanaanu fépp foo xam ne réeroo fanaan na fa waxtaan dafa yenduwul waaye réeroo fu mu ne bu ko fa waxtaan ak diisoo fekkee dana ko toroxal dana ko beddi dana ko dàq te it waxtaan dana fa saxal loo xam ne mooy déggoo mooy layante biire mooy yërëmante goo xam ne bis bu réeroo bëgg a dellu siwaat ngir delloo siwaat ak réeroowam su boobaa dana fa fekk waxtaan teg fa loo xam ne dafa am place. kon nanu saxal waxtaan te saxal layante biire ndax àdduna gàtt na gàtt goo xam ne lépp ci nettali lay mujj suñuy dund suñuy jëf suñuy wax. kon nanu am un pari bi mooy lan mooy bis bu ñuy nettali suñuy jëf ak suñuy wax ak suñuy doxalin li rafet na ëpp lu ñaaw ndax àdduna lépp balance lépp équilibre la waaye bis bu ñu peesee wax ju rafet ja jëf ju rafet ja jubale ba yaatu bi na ëpp rek gàkk-gàkk yi ak erreur yi nga xam ne xëy na mënut a ñàkk